mbokk yi asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci suñu chaîne YouTube Mourides Vision di ñaan ngeen wéy di abonné ak di partager vidéo yi ñu dikkaat ci farata yu aju ci koor. farata yu koor ñaar la, am na it fukk yoo xam ne day yàq koor ak yeneen yi nga xam ne dina waral fay alamaan. bu ko defee dañuy dikk ànd ak Serigne Abdourahman rahimahullah mu indi ñu farata yi aju ci koor ak itamit yi yàq koor ak yi waral alamaan. mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen doy di abonné di partage vidéo yi, bokk na ci li ñuy dooleel bu baax a baax. koor yaari farata rek la am, benn ba di yéene, ba ci des bi bu xasee yéene la dale ca fa fajar fenke ba jant bi soo bu bañ faa def dara luy yàq koor. farata bu jëkk bi mooy yéene. hadis ba nee woon innamal a'maalu binniyaat rawaahul buxaari yi wa xayru. bu ñu ne yéene farata la, lay tax yéene jaa wér bu dee yéene koor mooy ñu def ko diggante fa jant ba soyee ak fajar di fenk. mu yéene ci diggante bi jant bi soyee ak fajar di fenk mbaa ànd ak fajar di fenk. sart gi ñu sart yéene ji am ci guddi ga tax na boo xëyoon suba rek lekk goo naanagoo ñu wax la ne la weer yi feeñoon na bi fekk yëgoo ca woon dara, da ngay woor maanaam bañ a lekk bañ a naan te du tee nga fay bis boobee ndax yow amoo woon yéene ca waxtu la ñu waroon yéene ndax sax yëgoo woon dara ci koor gi. ak yi nga bëgg a dégg nag mooy wane ne yéene ji amee ci guddi ga ak sart la ci wérut yéene ja. an Hafsata radiyallahu anha an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qaal man lam yujmi' siyaama qabla al-fajri fala siyaama lahu rawahu Abu Dawud. soxna Hafsa mu ne yonent bi dane woon koo xam ne bëgguwoo ci koor ga njëkk fajar di fenk rek doo am koor. ba tey an Hafsata radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala man lam yubayyit siyaama min al-layli fala siyaama lahu rawahu an-Nasaa'i. soxna Hafsa ba tey moo nent bi dane woon koo xam ne fanaanoowul yéene koor ñu def ko ci guddi ga kooku du am koor. an Abdillahi ibni Umar annahu kaana yaqulu laa yasuumu illa man ajma'a siyaama qabla al-fajri rawahu Maalik. wa qaala wa an Hafsata wa Aa'ishata zawjayi nabi bi misli daalik. bu dee ci yoonu Maalik dañuy jàpp ne gépp koor goo xam ne dañ koo war a tegale mel ne weeru koor yii boo xasee yéene te guddi ga ci jëkk rek te amaatoo ngànt luy dagg yéene ja jenn yéene joojee doy na. soo demee nag ba am ngànt loo xam ne taxoon na wóoratoo woon mbaa boog amoon nga sañ-sañu bañ a woor, kon foofu day am teqale. su fekkee ngànt la nga xam ne moo ko gàllankoor day ngànt lu yàq koor mel ne gis baax wala gis deret wasin wala dof, kooku bu ngànt la jeexee ba muy tàmbaliwaat faaw mu yeesal yéene ja. faaw rek mënta ñàkk yeesal yéene ja doonte sax daa woor ba jant bi so lu mel ni mbërëg dikkal ko laata fajar di fenk deret ja jeex koy tam na yeesal yéene ja nga xam ne ngànt li mi ngi am ci waxtu woo xam nekkutoon ci koor ndax gannaaw bu jant bi
sooyee la digganteem ak fajar di fenk fi la gisee baax fi la gisee itam mu jeex du tee yeesal yéene ja daal di war ñaareel bi nag mooy ngànt loo xam ne moom du yàq koor mel ne tawat wala tukki su yéenee koor ci guddi bu njëkk ga gannaaw ba mu tawat mbaa muy tukki nga xam tawat bi mbaa tukki bi tax na mu am sañ-sañu bañ a woor su fekkee dane tawat bi du tee ma woor mbaa tukki bi du tee ma woor kon nenañ kat guddi gu ne war na yeesal yéene ja ndax yoon mayoon na ko sañ-sañu bañ a woor moom nag moo dogu ci day woor kon li feek mi ngi ci tukki bi mbaa mi ci tawat jooju nay yeesal yéene ji ndegam dafa dogu ci woor ngant la ko teewoon a yéene koor ga itam bu demee ba deñ ba muy tàmbaliwaat a woor ñu ne ko mën laa ñàkk yeesal yéene ji bu yeesalee yéene ji ba tey jenn jooju daal di doy ba muy amaat ngant nga seetlu foofu nag ne bu ñu nee yéene ji nga yéene ci guddi gu jëkk gi doy na du tee rek ñu sopp guddi gu ne nga teewlu yéene ji ñaan yàlla sa boroom mu defal la tawfiqi woor bëccëg boobee nam ko gën a taamoo te mu nangul la ko xam ne kon yeesal yéene ji ci guddi gu ne lu ñu sopp lay doon li feek defoo lu tax nga bàyyi toftale koor ga mbaa lu lay may nga bàyyee toftale koor ga du tee rek guddi gu ne ñu sopp nga yeesal yéene ja ba tey nag warat naa xam ne yéene ja dafa war a nekk yéene ju dogu bañ a am sikki sakkaat nattable danaa wooram du ma woor su doon nattable ndax li ñu ne weeri feeñ na feeñ naam feeñut amu ci lu ko wóor amul yéene ju dogu ba fajar fenk jeex na waxtu yéene wa yéene mënta yéeneti su bis boobee bokkee ci ramadaan itam ci lu wér day bañ a lekk bañ a naan nam daa woore te du tee mu fay bis boobu ndax ñàkkoon a am yéene ci dogu su dee nag koor ga du koorub farata day woor rek ngir yàlla ñu natt bi suba dana tàngam du tàng dana wooram du ma woor ci guddi gi muy sikki sàkk noonu rek ba far fajar fenk ba tey waxtu yéene wa wéy na mënta woorati am na lu mu ñëwee bu dee koorub naafila duñu sart ni yéene jo faaw ci guddi gi lay am mën na ko yéene ci gannaaw fenku fajar te du ko tee baax bu ñu nee koor yaari farata rek la aaral ba mooy dagam fas na koor gi da dalee ci fi fajar fenke ba jant bi soo mu bañ faa def dara luy yàq koor luy dog koor yay dog koor ga nag ma des na koo takk ci fukk yi nga xam ne moom la ñu bëgg a wàññi benn ba ci jëkk mooy joteeg góor ak jigéen mu kàllaf mi woor bu xasee jotee ci sawukaay ba su bopp sawukaay ba duggee rek koor ga dal nay yàqu su fekkee amul bopp sawukaay lu toll ne bopp sawukaay ba bu duggee rek moo xam ci jigéeni doomi aadama la wala sax xeeti rab yeeg bahima yi du tee koor ga dog na ci kaw nag bu dee doomi aadama jigéen jëm joteel àgg ci ñu mën a joteeg moom te bu fekkee dafa joteeg gone goo xam ne moom moo forcé rek waaye kenn mënta joteeg moom wala kooku wax jigéen la goo xam ne mënees naa joteeg moom waaye moom góor gi jëlul sawukaay ba def ko ca sawukaay jigéen ja du ko jël rek teg ko ci diggante yaari lupp yi mbaa fu ko nuru kon bu dara génnul ci moom du madiyu du maniyu koor ga baax na dara sikku ca waaye nag bi mu jotee gone googu nga xam ne force rek la mbaa ba mu jëlee sawukaay ba teg ko ci lupp yaag fu ko nuru bu dara xasi génn daal moom koor ga dog na bu dara génnul nag
ci yooyu jamono kon koor ga yàquut. ñaareel bi mooy génne mën yu mbaa génne mën yu boo xam ne ci dëgg-dëgg jote waralu ko waaye nag laalante ci yaram wala xool bu yàgg wala xalaat bu yàgg boo ko génnee ba tey loolu dal nay yàq koor ga. nde bu fekkoon ne mën yu ma moo jekki-jekki génnal boppam ni ki mu tëdd nelaw rek gént ci bëccëg bi mbaa boog mën yu ma dafa tënd te àndut ak bànneex mel ne jiit moo ko fett rek mën yu génn wala mel ne wokk rek fuy xesan mën yu génn yooyu yëpp du yàq koor ga. ñetteel mooy mu tey ko waccu saa yu ko teyee waccu rek koor ga yàqu na. bu fekkoon ne nag waccu ga teyu ko mel dafa siburu rek waccu mi jekki-jekki sotti ko kon moom bu fekkee wën naatu ca dara koor ga baax na. bu ca wanee dara itam fay rek lay def. ñeenteel mooy bañ a awale ca gémmiñ ga wala ca bakkan ga wala ca nopp ya mbaa beneen jaarukaay loo xam ne nii dafa ruy maanaam dafa yolom nekkut lu def két ni ki ab dërëm mbaa aw xeer. bu dee mbaaw xeer moom àtteem dana ñëw. leneen nag loo xam ne dafa ruy baa nga ne dëgëriwul noonu ba mën naa tas moo xam aw ñam la moo xam lu ñuy naan la moo xam lu ñuy garaboo la loo ci xam ne jaar na ca gémmiñ ga mbaa ca nopp ya mbaa ca bakkan ba feneen ba jàll ba ca bëli ga muy baat ba rek koor ga dog na. bu ko dee jéem a xaaxtaniku di yàbb itam daga moom àgg na ca bëli ga rek muy baat ba jàpp ne koor ga dog na moo xam moo ko tey moo xam teyul ko niki mu rëcc ko rek. ñu far kon waxaale foofu ne lépp lu muy fajoo niki lu muy tuufoo mbaa lu muy def ci bakkanam ci xeeti garab yi mbaa ci noppam mbaa sax mu diw gu am doole gu muy diwoo na ko def ca guddi ga te bañ koo def ci bëccëg bi. loolee nee nañu bu ko defee ca guddi ga ba mu tolloo nag ca koor ga bu di ko yëg ca baatam itam du ca wàññi dara ndax ci guddi ga la ko defoon. waaye nag bu defee lu mel noonu ci bëccëg bi su demee rek ba di ko yëg ca put ga te jant ba soxagut ñu jàpp ne bis boobu war na koo fay koor ga dog na. teewul nag bu amee garab gu muy fajoo goo xam ne mënu koo ñàkk a fajoo ci bëccëg bi nga xam ne ngànt tax noonu mu fajoo ko su demee ba di ko yëg ca bëri ga itam fay rek moo ko cay war. kon su mënta ñàkk a faju na faju rek bu koor ga dogee itam ñu xam ne ngànt la mu war a fay. mooy lu ruy maanaam jaare ci buntu suuf wala jaare ci sawukaayu jigéen ba àgg ca bàq ga. dañu ne buntu suuf dafa yaatu sawukaayu jigéen tam am na wóote waaye ñu ne dafa yaatu lu jaare ci benn ci yooyu yaar ba àgg ca bàq ga yàq koor ga. waaye nag dégg li wax bu dee lu ruy maanaam loo xam ne dafa yolom nekkut lu dëgër ne kétt waxut lu mel ne ak dërëm mbaaw xeer mbaa bant. juróom-benneel mooy loo xam ne ruyut maanaam lépp mel ne aw xeer wala ab dërëm loolu bu weesoo bëli ga ba àgg ci bàq ga koor ga yàqu. day ne woon da nga xam ne moom daa ruy nekk li fu mën di jaar ci gémmiñ gi mbaa feneen bu àggee rek moom ci bëli ga koor ga yàqu na. lii nag mooy loo xam ne dafa dëgër nekkul lu ruy mel ne ak dërëm wala xeera bu ko doon wann mu àgg ba ci bëli ga mu gaaw fexe ba yàgg ko
koor ga du yàqu waaye nag loolu bu àggee ca bàq ga dal di yàq koor ga. juróom ñaareel bi mooy bañ a suuroo cuuraay moo xam cuuraayal bant la moo xam ay doj la lu mu ci mën doon bu ko suuroo baa mu sarax ndikoo ko ba mu àgg ca bëli ga koor ga dog na yàqu na. man ngaa dugalaale foofu nag tux saa yu wooree ba noppi rek tux moomee dal na yàq koor ga. juróom-ñetteel mooy saxaru fi cin dafa xaw nuru aw ñam saa yoo xam ne moo ko tey sëgg ca cin la ba saxar soosee dugg ko baa moo ko saraxlikoo rek yàq na koor ga. waaye nag muy saxara fi cin muy cuuraay bu ko suuro rek mbaa mu saraxlikoo ko mbaa mu sëgg ca ba mu dugg ko àgg ci bëli ga la yàq koor ga. waaye bañuñu nga woor ba noppi nekk ci fu ñu taal cuuraay baa fu ñu togge bàyyi sa bopp sax ngay togg saxaar sa di la dugg wàññiwul dara. nga jàppaale foofu ne saxaras mat moom di yàq koor ga. nga jàppaale foofu ne itam bu ñu nee nangam bu àggee ci nangam mel ni bëli ga koor ga dog mbaa bu àggee ca bàq ga koor ga dog jàppal ne kooka tey ko ak mu rëcc ko ñooye moo bu dee ci yoonu Maalik moom koor ga ci boppam dog na day fay bés boobee mënta ñàkk. juróom-ñeenteel ba mooy ba mu waccoo wacc moo xam ne tëyu ko ndax ñu ne woon su waccoo tey ko moom koor ga yàqu na waaye nag bu waccoo mbaa mu gall wacc ma mbaa ngall ma ñëw ba ci gémmiñ gi nga xam ne bàyyi ko na ca baat ba ñëw ba ci gémmiñ gi nga xam ne kon yàbbi ko yomb na. kon bu ko yàbbiwut bu loola delloo ba àgg ca baat ba rek koor gi dal nay yàqu. bu fekkoon ne rek wàccu ma mbaa ngall ma ma nga toll woon rek ca baat ba ñëwutoon ba ci gémmiñ gi nga xam ne mënu ko woon a yàbbi kon dellu ga wàccu ma dellu mbaa ngall ma du wàññi dara ca koor ga. des naa takkaale foofu ne ay loro wala xaaxtandiku ñooye moo li ca ñëwoon ba ca catul làmmiñ wa itam mu wan ko bañ koo yàbbi du tax mu wàññi dara ci koor ga ci boo toppee wax ji ñu sukkandikoo. fukkeel bi moom dañu ne dana wute ci bu dee ci kooruk farata ak bu dee ci koor gu dul farata. ñu ne bu dee ci kooruk farata dana yàq koor ga waaye bu dee ci kooruk naafila moom du ko yàq. loolu nag mooy mu doon laab mel ne jàpp mbaa sangu farata ba muy galaxndiku nag mbaa ba muy saraxndiku loola rëcc dal. bu dee kooruk farata bu war a fay bu dee kooruk naafila la ñu ne yàquwut te maase nañ ci ne moom fay du ko ca war. gannaaw fukk yi nga xam ne moom la ñu tegale nii nga dégg dafa am yeneen yoo xam ne mën naa wàllu si ca koor ga yàq koor ga te moom mi wooroon sax teyu ko mënu ca dara mel na jigéen di woor rek laata jant bi so mu gis baax reegal wala far am doom doonte sax digganteem ak jant bi so lu néew moo fa dox moom jigéen di woor bu gisee reegal baa mu am doom koor ga dal na yàqu faw mu fay bis boobee. wala jigéen di woor jëkkëram forcé ko joteeg moom wala keneen ñëw rek forcé ko joteeg moom loolu du coobareem waaye koor ga yàqu na. wala mu woor ba ci biir mu xam googu nag moom dafa am ay teqale bu fekkee ne daal moom
ba fajar di fenk nga xam ne foofu la koor ga tàmbalee àndul woon ak sagoom gannaaw ba bu sagoo sa dellusee du tee rek war naa fay bis booba ndegam rek jamono yi fajar di fenk xam ne ci ñu war a tàmbali koor gi fekkutoon mu ànd ak sagoom ci xam la nekkoon rek bis booba faaw da koy fay doonte sax nekkut noonu deful li dog ko rek war naa fay bis boobee duñ jàpp ne woor na ko man ngaa takk nag ne su fekki waxtu wa fajar di fenk nga xam ca koor ga tàmbalee moom ànd na ak sagoom ba teewul yéene ja gannaaw boobu fekkee ne boo seetlu na mu xam lépp du weesu genn wàllu bis ba mbaa bokk loo xam ne sax mëtu ko kon koor ga moom baax na waaye nag moom itam kat bu fekkee lépp ci bis ba moom la xam itam du baax li nga wax nag ci xam moom ngay wax ci ndof mel ne mu jekki-jekki di say koo xam daa dof bu ko jël ba dikkalee ci waxtu fajar di fenk nga xam ne am teg sagoom bis booba faaw da koy fay bu say ma jeexoon lekkul naanut it ñàkk a ànd sagoom ca ba fajar di fenk moo tax faaw day fay su fekkoon ne nag ba fajar di fenk moom ànd nag sagoom ba jàpp woor gannaaw ba la ko jël boobu daaneel rek ñu seet bu fekkee ne jël ba daa yàgg ak moom ba lépp ca bis ba lépp noonu la def faaw day fay bis boobu bu fekkee ne nag xaaju bis ba mbaa lu mat fu xaaj ba sax rek la def noonee ci jël ba koor ga baax na du ko fay càqali bi nga waxoon ci xam rek moom ngay delloo si foofu nga jàpp ne màndi itam moo xam màndi gu mu tey la moo xam gu mu teyut la moom li nga wax ci xam ñooyam amuñu genn wute di xaw a doy waar nag mooy Maalik moom day wax ne ndox taw dong la ku yàlla na toom mu ndof ay ati at lu at ya bari bari ba fukki bu wéree ca ndof ga day fay mboolem weer ya nga xam ne ñoo ko rawoon ca ba mu toll ca ndof ga ba tey bokk na ci gaaw a yàq koor ci loo xam ne xëy na moom sax lu baax la ci jubloon mooy yéene woor ba noppi muy bëtiku wàcc yéene ja moo xam dane maa yéene woon yéeneetuma moo xam dafa dogo ci xolam moom ci wàcc yéene ja jullee koor ñooye moo ci kaw yéene ja nga xam ne moo ko laloon saa yoo ko wàccee te noppi woo ca julli ga mbaa ca koor ga rek julli ga yàqu koor ga yàqu loolu nag mën na am ci taalibe bi déggoon ne weeri feeñ na ba waa Tuuba digle nañu woor gannaaw ba mu dégg ne waa Tuuba kat jàpp ñoo woor mu daldi wàcc yéeneem bàyyi yéene ji ndegam waa Tuuba wóor ñu kooku gannaaw ba bu amaatoon lu leer ne waa Tuuba ci koor lañ nekk it ndegam fekk na booba rek mu nekk ci biir koor nga xam ne fajar fenk na ba mu nekkan ci koor faw mu fay bis boobee ndax kon saa yu wàccee yéene koor ga te dellu ga fabaat yéene ja wees ndax gannaaw fajar fenkee la jeex na bu yeneen bis boobee bokk na ci weeru koor it faaw da koy fay te tey bu doon sikki sàkk ci fajar fenk na wala fenkut ba xëdd wees na weesagut loolu lay sikki sàkk wala muy sikki sàkk jant bi sonaam soxut dog jot naam jotut bu dëgëree bopp ci xëdd ga mu daal xëdd wala ci
nattable sogaak suxut mu daal di dog bu ci amaat lu leer faaw mu war a fay bis boobu. ci takk-takk nag mën ngaa jàpp ne moom kooru farata bu man di doon ku ko dog faaw rek mu fay ko moo xam moo ko tey moo xam daa juum moo xam da ko rëcc moo xam day dog goo xam ne moo ko tey te sañ na ko niki mu am ngànt mbaa muy tukki wala muy sax dog gu araam xam ne ko defee ci benn ngànt mbaa sax muy dog gu war goo xam ne mënta ñàkk ndax daa àggoon ci bu dogul koor ga faatu mbaa ak cër ci ay cëram àgg ci du mën a ci la taxoon yàlla sàkk cër boobee loolu toggal war lay doon waaye du tee rek fay moom mënu caa ñàkk moom daal ci takk-takk mën ngaa jàpp ne koor farata moo xam alamadaan la moo xam xeeti kafaara yi ñu koy alamaan la dem koor ga koor gu war la farata la rek moom bu dee ci yoonu Maalik saa yu ko dogee fay ga mënu caa ñàkk ba mu des nag bis wala ay fan yoo xam ne ko ni sëroona wooral yàlla xam ne ko warlu rek waaye waru ko woon ba mu ci àggee nag yàlla teg ko ngànt loo xam ne mënta woor te ga dafa ràññeeloon ni sër ga ne bis sàngam wala ñaari fan sàngam mbaa ñetti fan sàngam la ràññeel ko ba mu ci àggee nag am ngànt loo xam ne mënta woor ba fan yee jàll warugar woowee wàcc na ko bu fekkee nag day ay fan ba ngànt la dañee fan yi jeexut la des ca fan yi rek moo koy war waaye la jàll moom du ko fay nda bu fekkoon ne fan ya mu di soroon ràññeel ko warlu ko ba mu ca àggee la tee mu woor ko mooy fàtte rek mbaa ñu forcé ko ne ko doo woor mbaa mu jaawale fan ya ba woor yeneen faaw rek ñu fayloo ko loolu mu di soroon te fàtte tax wóoru ko mbaa ñu forcé ko ba wóoru ko mbaa jaawale tax mu woor fan yu bokk te yooye su wooree nag koor goo xam ne moom moo ko coobareew rek doon sàkku tuyaaba wëlbatiku nag dog ko te tey ko bu dee ci yoonu Maali moom ndegam moo ko tey dog ko ci lu benn ngànt faw dañ koy jàppee bor mu fay ko ndax moo ci dugalal boppam kon waroon na koo àggale kon nag bu ko daggee te tey ko te amul ngànt faaw rek mu war koo fay koor gu mel noonu nag nga xam ne moo ko coobarewoo su fàttee rek lekk mbaa mu naan balu ko nuru mbaa mu am ngànt ba tax mu dog ni ki siburu kon fay du ko ca war bu dee nag dafa fàtte ba tàmbali woon lekk mbaa mu tàmbali woon naan na daal di gaaw bàyyi lekk gaag naan nga yooyu la kooram rek te du tee mu am tuyaaba ji mat insha allah man ngaa takkaale foofu nag ne koorub ngàtt nga googu bu ko dogee te tey ko ci lu amul benn ngànt ba waa Maalik ne ko faw danga koy fay kon mën naa wéy di lekk ka naan ndax day fay rek moom muy koorub farata muy koorub naafila bu fekkee ni moom fàttewul deful dara dafa am rek ngànt loo xam ne may na ko mu dog bu dogee ci nga wax ne ko say ba wéy nag di lekk di naan la des ca bis ba di la wax ne la bu ngànt la dañee bàyyil lekk ak naan mel ne wóoroon ba ci biir boppam di metti ba mënta ñàkk dog koor gi mu daal di dog koor nga gannaaw ba naka mu naan garab rek booba daal tane fi saasa di tax ñu ne ko ndegam tane nga di des ci bis bi bàyyi lekk ak naan bul lekkati bul naan kay day lekk rek ak naan yooyu boole xeeti ngànt yooyu nga xam ne moo xam tawat la moo xam tukki la moo xam jeexu mbërëg la wala jeexu gosin la wala ak ndox la loo ci xam ne tax na mu dog koor ga bu ngànt la dañeete jant bi suul itam di tax ñu bàyyiloo ko lekk ak naan mbaa yeneen yi nga xam ne ñooy dog koor waaye koo xam ne
dog ga mu dog koor ga fàtte rek tax saa yu ko fàttalikoo rek daa daal di war a bàyyi lekk ak naan nga fa saasa buñ ko forcé itam ci ne ko boo dugut sa koor gi ma rey la mbaama def na nangam lu metti kon na dog koor ga waaye nag bu forcé ga jeexee rek nga xam kenn forcé tu ko na bàyyi lekk naan ak lépp loo xam ne koor da koy bañ. kon mbokk yi loolu mooy farata yi aju ci koor doon loo xam ne jullit bi lépp lu muy tàbbi rek war naa xam lan moo ci ay farata ak itamit lan moo ci ay sunna lan mooy ci war defam bokk na ci xam-xam ni ko Cheikh Abdourahmane waxee nit jullit bi lépp lu muy def rek mu xam lan moo ci ay farataam ak itamit lan moo ci ay àtte doon vidéo yu am solo incha allah ñu ngi leen ñaan ngeen wéy di abonné chaîne bi di Mouride Vision ngir ñu fas yéene yaatal njàngaleem Cheikh Abdourahmane incha allah kon jaa ngeen jëf leen fàttali tamit sunu émission bi nga xamante ne sunu tomb bi nga xamante ne mooy tomb bi sama laaj incha allah di ngeen ko am ci koor gi aljuma bu ne incha allah danañu laaj Cheikh Abdourahmane ay question ñu tontu incha allah kon ñu ngi leen di jaajëfal ba sunu beneen vidéo incha allah. jëm ci laaju juróom-benneel bi kii dafa laaj bu fekkee li nga am ci jullik imam matul sax ab raka nga xam ne raka bu mujj ba nga fekkee te fekkee woo jàpp ca oom ya mu wax ne bu imam selmalee ndax da ngay wax allahu akbar te itamit allahu akbar di ngay wax kabaru almal la am déet. déedéet kabar boobu kabaru almal ba mu tàmbalee woon rek mooy kabaru almal bii moom dañ ko digal rek waaye bu fekkoon ne bàyyi woon na ko itam du tey julli gi baax.